ziar ak ñaan sunu xalifa di bàyyi ci ñun di bàyyi Mouhamadul Amin ibnu Mam Babacar ibnu Seydina Limaamu Laay noo ngi ñaan sunu borom yàlla na fi yàgg taawéer dama wax ni samaan wa taatan ci bàyyi Lamin loolu mooy leen war xilaafaam bii yal na ko yàlla jàppale yal na nu dégg ay ndigalam yal na nu yàlla xiir ci ñu topp ko ku jar a ñaanal la ndax dafa dajeeg jamono bu lëkk jamono bu jaxasoo jamono boo xamante ni ki yilif nit dafa jafe kon bu yàlla dogalee kaala bàyyi lay ji ñu teg ko ci loxoom ku ko gis rek nekk mooy bàyyi lay kon yàlla na fi yàgg tàmbali waaye ñaanal suñuy bàyyi maam libaas ñi nga xam ne sagu lislaam bi yëpp dama ne bu doon jaay njëgam dina jafe kon bu nu ko yàlla wërsëgalee ñun mënuñu ko fay ndax li nu yor ñun soxlaw ko te moom li mu yor ñun soxla nañ li mu yor mooy xam-xam bu ànd ak ragal yàlla bu ànd ak Quran te ñun soxla nañ kon bàyyi boobu yàlla na fi yàgg tàmbali teg ca rakkam ju maandu ja ju baax la ñu koy wax imaam Mouhamadul Muxtaar damay wax ne kenn du yab diine ji di jaar ci imaam Muxtaar ak am personnalité ak am personnalité ñun yàlla daf ñu wërsëgal ay kilifa yu baax gars yi nañ ci téye te jox leen ñu bokk ne gees nag ne njaboot gi jërëjëf tekk ci loxo Seydou Thiaw mu bàyyi la mu ëmb rakkam ju tedd ji ci défenseur diine ji di Seydina Lay kon sunu mag yooyu yàlla yàlla fay leen te jàppale leen waaye ñaanal nag général gis nga jamono bu ma nee demal samay bët day lëndëm ndax ki nu mii noonu ñu miin ko bu absenté rek day kañ fii ñaata at fu mu jëm ñu topp ci ginnaaw beneen kàddu bu nu dégg yëg-yëg bi day des ndax li nu ko miin te loolu nit ak nit la bu nu amee mag joo xam ni dañ ko dénk te ki ko dénk ku mu dénk rek sas nañ waaye bàyyi ngeen duus ndax li ñu teg ci loxoom téye na ko am na ci fulla taaral na ko ba tey jii mu ngi toog di ñu seetaan kon na jàpp ni ñun li nu war ci moom ñun li nu war jëm ci moom mooy ñu ñaanal ko ba mu dellu si waat toog ci mu doon toog yàlla na ko ko yàlla defal léegi laay wax ni kenn ëpp ko mbir ci diini kenn ëpp ko mbir ci diini sang jërëjëf na mën nañ la lool ñu ngay xaar ngaa xam yàlla na ko yàlla def watolloor waaye jërëjëf yéen xaw ma ko war a dakkas waaye kenn waru leen jiit ci dakkas ndax fii la leer di wàcc fii la Jibril ñëwoon sëy naa leen Jibril fii la ñëwoon taal bi fii la tàkk woon moo tax yéen kenn ëpp leen cër ci diini du ñoom parce que waa nga for du ñoom de yéen ñii kenn ëpp leen cër yàlla na ngeen fi yàgg organisé yàlla barkeel leen waaye ite ñaanal nag sunu daayira yi
ak sunu waykat waaye jëkk loolu Seyna Diop jërëjëf def leen nii ci Seyna Diop Seyna jërëjëf on est très fiers de toi yàlla seede la yàlla na fi yàgg di am ngeen rek ne ges inna ne daayira yi jërëjëf ci diggante góor ñi ak jigéen ñi teg ci suñu waykat yu baax yi nga xam ni fu ñu jëm yàlla tax teg ci loxo Seyna jërëjëf yal na yàlla barkeel leen waaye ñaanal suñu rakk ji di Seyna Jibril nee naa ko loo def xeet nañu di dawal say mag yiw rekk ciy toog wolof nee na pour daan sa mbër dootul bëri waaye xam na boppam mu ngi ci sunu suuf bëggul dara yàlla na la yàlla fay Moustapha jërëjëf Ibrahima jërëjëf ak sécurité bi ndax bay njiin ñun dañu war a sopp li ñu ko dégg bu jëlee congé yëf yi dafa war a mag ba bu ñëwee forme ba gën a yokk taxaw ngeen nag ndax kenn warul denc effort ci diine ji nanu taxaw gaañ nanu taxaw jërëjëf nag taxawaay yi rafet waaye nañu yokkaat taxawaay yi ndax kat dañu war a sopp ba ndénkaane li bañ a wàcc yàlla na leen yàlla fay Seyna Idrissa jërëjëf nañ ko wax jërëjëf coordonnateur général xam nga Seyna laay mooy coordonnateur général bu APR mais coordonnateur général laa ko tuddee bu fédération laayee ku sonn la ku am taxawaay la kat yàlla fay la fay yàlla gën lépp yàlla nanu la yàlla fay la gaañ dañuy santaat yàlla olof dafa am lu mu wax dafa ñu guy lu mu rëy di fay ndey xale yu bari xamuñu luy gif guy lu mu rëy mu ne gif mooy ndeyam gif mooy doomu guy lu guy di rëy fi mu jóge mooy doomu guy mu valable fépp nag ba mu des fii xam nga lan la bëgg a wax cër boo mën a am ñun ñëpp ñu ngi bàyyi ko ci maam Adama mu doon yonente ba tey mu ne ak yonente yeeg ñoom ñëpp laa lu ñu rëy bu ñu dee ay bëy gis gëm mooy maam Adama waaye xoolal fii valable fii guy gi moo yilif guy gi guy gi moo yilif guy gi fii moo yilif ji non moo yilif guy guy laa mën a wax guy ok xam nga mënu woon bàyyi laay maam Adama du am déggoo li baax yam naan maam Adama tiim na ñëw fekk dafa la sama micro waay maam Adama tiim na ñamu fekkoon ba tën la laaw tën mu ne malaaka yi si jóot ngir leen leen di ca moom kon bu du woon bàyyi lay maam Adama du am bàyyi lay mooy Mamadou mooy bàyyi lay bu du woon Rasul lay maam Adama du am lii moo tax ma bëgg ñu sant yàlla ci ay xéewalam yu yaatu ndax dafa wax ne wa in ta'uddu ni'matallah laa tuhsuuhaa ana kan ci yéen moo mën a wàññi fekk suuf yi ku mënul wàññi fekk suuf yi mënoo wàññi teraanga yi yàlla yi
وكرمكم ما بكم من نعمة فمن الله وجب إليكم lu ñu am ci xéewal rek yàlla ci yàlla def ida yàlla nag bind nit waaye ci fitra baatu fitra xam nga fitra mooy lan nit ñi nekk ci àdduna yëpp ci lislaam la ñu bi ngay dund da nga seet nit sa environnement moo la sopp imma yuhamidaan aw yunassiraan aw yumajjisaan xoolal ku judd ku ne ci lislaam la judd waaye suivi moo amul ba nga juddoo ba nga juddoo ñooña màgg ca la ñu màgg boo matul nga ne la ñu doon dafa mel ni fii ku tudd ci laayeen boobu même boo juróom nga da nga naan sa bopp laayeen parce que environnement ba waaye bu ñu ñi mën a ràññee laayeen bi ci jël mbir kon ñëpp ñu ngi judd ci fitra ngëm boobu nag yufassiruna sirru alxayaat wal mawt ida ngëm gu sell boobu moo ñuy firi secret dund ak dee ba pare nag di tontu ay laaj bi wala laaj yi ñi nga xam ni gëm gi nekkul ci ñoom ñoo koy laaj ci seen xel waaye ñi gëm yàlla sàmm seen gëm ñoom am nañu tontu parce que ñëli li tax li ñuy laaj mooy ñun ay na atayna min ayna atayna ila ayna masir ولماذا خلقنا ومن لما جئت لا اعرف من اين ولكني اتيت ولقد ابصرت قدامي طريق الطبقين وسأبصر صائلا ويلقكم كيف جئت فيقولون لست ادري ñu ne que limaada lastu adri mu ne lastu adri kon kii am na tontu ñi am tontu nag xam nga ñii dañu wax ñun fan la ñu jëm ak fan la ñu jëm lu tax ñu bind ñi am na lu ñuy laaj waaye itam ñi am ngëm seen tontu lii la tey leen bu baax. ñi am ngëm seen tontu mooy inna lillahi wa inna ilayhi rajiun ñi am ngëm est-ce que xale yi ñu ngi dëgg ñi am ngëm eetuñ biñ leen laaj fu ngeen jóge ñu ne ñun ci yàlla lañu jóge waaye ci yàlla la ñuy dellu mbokk yi gëm boobu laa wax gëm yàlla boobu dafay yóbbu nit ki pour mu xam kuy borom ñu bari ñu ngi jàng qul a'uuzu bi rabbi naas te déglu maliki naas ilaahi naas te déglu parce que dafa boole tawhiidul rububiyya tawhiidul uluhiyya tawhiidul asmaa wa sifaat ñu bari déglu mu ni ngëm googu su nekkee ci yow moo lay jàngal di la xamal melokaanu yàlla yu kawe ngëm googu moo lay xamal kenn ku yàlla waa kenn ku yàlla ban aaya ni ko résumé bis bu ne ñu koy jàng te du ñu daan wala nga ni ban saar
nga xam ni saa boobu dafa am imam boo xam ne jamono boo xam ne mu ngi jiite julli biral nga xam ne moom la nit ñi dégg saa boobu lay jàng yem ca waaye julli gi yem it saa boobu lay jàng ba mu dig waatam moo daje dem ca yenente ne ko sunu imam daf nu jaaxal ndax saar wii rek lay jàng xam nga saar bi mooy la mooy ixlaas moom rek lay jàng xanaa dafa mënul yeneen saar yi fal bañ ko kalaamee sànn bi rasulullah ne woon leen ma ko mu ñëw mu ne ko waaw yow dañu ne ma sa julli yëpp sama kay yëpp li ngay biral ixlaas la nga ciy jàng mu ne ko ay la yoon yi du yi may biral yi ma dul biral yëpp ixlaas laa ciy jàngaat yi may biral nabi ne ko xanaa da nga àggul ci saar yi ci def mu ne ko yàlla wërsëgal na ma baqara ba naas mu ngi ci sama dënn mu ne ko waaw lu tax ngay jàng ixlaas mu ne ko ixlaas dama kaa bëgg yonent bi dóor ci mbagam ne ko yaa ixlaas ba àjja qul huwa allahu ahad xoolal sama doom yi maa ngi leen di ziar mooy ahad qul huwa allahu ahad ñaari directeur même grade la société boo moytu moral yi ñaari président ci réew day paralysé ñaari chef de village ci dëkk benn dëkk coow day am limal lu la neex seet leen actualité Sénégal fi ñu toll lan la ba kenn ñaari yàlla ci àdduna musiba am de moo tax yàlla ahad la tudd amul ñaar kenn te nag soxlawul kenn waaye ñun ñëpp ñoo ko soxla moo tax mu tudd allahu samad yàlla bu amoon doom musiba am waaye lam yalid bu amoon baay musiba am wala yuulad kon moom rek yàlla moom la am xam nga lu tax mu jaaxal idda nga xam ne kenn tamit li la yéem ci moom mooy li muy soog li muy fekk fii ci fekk ba ci soog yi waaye bu doon fan nga daje ne dootuñu sax wala déet dootuñu sax yàlla yi ñun bu ñu gisoon rek problème am waaye suñu jafe-jafe mooy gis mu yàlla te li muy def mu fekk ah li muy def xam nga lu ma leen seen ku bari doole te lu mu wax def ko ñun lu mu wax suñu diggante gars yi tontu leen ku bari doole te lu mu wax def ko ñun la noonu war ah mooy tool lu mu wax mu def lu mu tere ñu bàyyi mooy yaa ilaaha illallah yaa ilaaha illallah gis nga baat bi ki koy wax bu daanoo du mën a daaneel ñi koy dëgg baat bi ku koy wax dañu góob ñi toog dina déglu duñ ko yëg imam waaw Ablaye Fall nii booba pour tànk sëy na yaa ngi fàttaliku jàng man Samba lay mu doon pour tànk mu ñëw ma jox ko micro ba nekk wayal na aaxiru zaman Ablaye téye aaxiru zaman ba ëgsi ci laa ilaha illallah taxaw ne laa ilaha illallah daaneel tànk bi
parce que moom dëgg yëg ba daan ñi koy déglu daan kon bu ñu laa ilaaha illallaah te lu bokk ñi ñuy déglu duggee ma bëgg na ku nekk yëg wax leen yaa ilaaha illallaah yaa ilaaha illallaah yaa damay wax lii mu jooy ne lii ku ko wax yàlla dina la gëstu wala amu leen ay soxla yaa ilaaha illallaah ñaan leen teraanga moo gën alal ñaan xoolal xale ba dafa ñàkk a bàq bii dëkk leen bu ma ngeen résultat yi dégg naan amul ay moroomam am mu ñëw di jooy lekkal mu ne du lekk bëggatul dara boo ko xool ko ne doon kaay woo way jur ñu ni nañ ko ñaanal barke ndax barke gën barke nañ ko ñaanal barke ndax barke moo gën barke gisuloo fi koo xam ni mënul bind trop day fay borom at yi borom lijaas yi wala déet ah def naa di jeex li ëpp ci réew mi borom diplôme yi ñoo leen di fay xam nga la tax barke kon nag yàlla kuy wuti mooy la bu woon waaye bu sukka ñaan ya du jeexal kii ku fi am waaye xam nga ma ne
mu far nag faral la ku mu faral fooral la ku mu fooral fegal la ku mu fegal Fatima moo tax ma ni ko yow ko yëkki kenn du ko suufee amul koo yëkki kenn du ko suufee yàlla koo yëkki kenn du ko suufee ba mu naan maa yëkki Diomaye ba mu nekkul ci xel yi nee na koo yëkki kenn du ko suufee waaye ba mu ne bàyyi lay yow ñoom ci la ñu jóge ba mu yëkkatee bàyyi lay ca kaw xoolal ñun ñi ci la ñu jógee ca kaw yow ko yëkki kenn du ko suuf na kenn du ko daane ko may mu mën di ci xeewal yaay mooy fal ku ko neex mooy xool kenn ci ñun nekk am yow la fal ñi ko yoroon mu nangu ko ci ñoom xool moom day tegal ko kay sànni xel moom day mu toroxal ko xam nga lu tax ci loxoom la ko nekk ku li seen xam est-ce que yéen ngi médité ci yàlla il demande lay wax juróomi mbir yàgg naa ko moom la si ni wax naa la ba saa yi ne dafa am juróomi mbir yoo xamante ne kenn amu fa yoon kenn du ci gudd for ko ferme Imam Malik moo gént gis malakul mawti ak melokaan ba ci yàgg na occasion la tey na laaj malakul mawti ñaata temps laa des ci jàll bu yëgoon na du ko laaj wala tusalul asiya in tubda la ko am na loo xam ne yaa ngi insisté di ko laaj waaye bu ñu la ko waxee sa àdduna yàq moo tax alxuraan ne bu leen bari li ngeen di laaj parce que moo ala ba njëkk ji Imam Malik ne malakul mawti ñaata temps laa fi dese ci àdduna mu xool ko yëkkati juróomi baax Malik ne ko ndax juróomi at la wala juróomi weer wala juróomi fan wala juróomi waxtu man ko mën ko jàpp ko xoolal ko si wax wax si naaw soo ay nag ngelaw yi yàq ne la watul lekkatul xam nga fu mu jëm am ma nga seeti Ibnu Sirin ndeysaan ñëw fajar Ibnu Sirin yàlla daf ma woon malakul mawti teg ci guddi ma ne naa ko laaj lan laa fi dese bi ma ko laajee dafa yëkki juróomi baax ma ne ko ndax juróomi at wala juróomi weer wala juróomi fan wala juróomi wax waaye li ma jaaxal mooy tontu ma daf ko woon gannaaw yow nag ma bëggoon sama sëriñ nga baaxee ma nii muy tekki xoolal Ibnu Sirin ne ko li ngay laaj yàlla daf lay joxe mën ko mu daf lay wax ne yàlla nee na juróomi mbir yi kenn amul ci bunt ci julu ko kenn mu ne ko bala ban la mu ne inna allaha indahu ilmu saa billahi moom rek ko xam waaw bis bi saa di taxaw adduna di tukki mu ne kenn xam ko lu yàlla wallaay dëgg la ilaha illallah waaye mandarga yaa ngi fi mandarga yaa ngi fi ndeysaan ci mujj jamono ji ñu toll la ñu wax ca tegtal ya tey wane
am doole ci réew yëpp bay feebar ak ci fi ñaan bi di day magal borom am seet leen laa wax ñu baax ñëpp la ñu dem waa ñëpp ñoo fi dee mu ni ñu saay saay ñi ñoo fi dee di sax mu ca seen teew tey xool leen la ñu xam kon inna allaha indahu ilmu saa yàlla rek xam mu ne ko ñaareel bi wa yunazzilul ghaytha yàlla ci ci dugg nañ ci yàlla nee na taw bi taw maa xam quantité bi xam nga kay météo ñaata woon lay wax ne dina taw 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 am dañuy juum a bari te xoolal taw day wàcce ba pare ñu soog a wax quantité yàlla nag moom xam na quantité bi bala muy wàcc te xam na sababu donte la ñoom xam ne waaye taw biy bàccee ak taw biy yàq xamuñu ci daal léegi yàlla du bëgg alak am réew taw lay boole ak ngelaw ak i dundum mu taal dëkk bi yooyu naan jëlul laay yàlla wa ya'lamu ma fil arham ñetteel bi ne ko xamoon li nekk ci biiru jigéen man rek maa ko nga dem ca dina ko wala docteur ba ëmb benn wala semaine mu ne am nga du ci yem mu ne góor la wala jigéen léeg-léeg mu ne la seex yàlla may na leen loolu yàllaa leen ko wa maa utiitum min al ilmi illa xalil yàllaa leen ko jox waaw waaye nag dafa am lu ñu réer xam nga lu ñu réer mooy ki nekk ci biiru yàlla lan la war a doon bu ko nee àddina ndax yonent lay doon wala wàllu lay doon wala président lay doon wala kenn xamul daal wa ya'lamu ma fil arham tamit ki gën a yiw doom bi nekk ci biiru yaay bu dara desul lu dul génn yàlla ka naan albatikul ci baatu góor bopp ba féete woon kaw féete so moom la alxuraan ne fii doom jaar ba ñëw xaju fi doom jaar ba ñëw mu ne xaju kon yàlla moom nag laa lay wax ni ma ñetteel bi ñeenteel bi mu ne wa maa tadri nafs maaza taksibu gadan ana kan ci ñun moo xam sax lu xew ko wax leen nda ji réew saltige a ngi fi waaye xam la xew ko am déet ana kan wax leen ma ana kan ci moom mën a garantir woom li des ci fajar bu ma tëddi na su maaza taksibu gadan kenn xam na wa maa tadri nafs bu juróomee bi ay ardin tamut kenn xam
rek tëdd lëkk bu gën a wax ba ci yàgg kon mbokk yi xam nga luñ ciy dégg ndekk mbir yi nekkul ci suñuy loxo xale yi bàyyi leen ci xel mbir yi ci loxo yàlla la ne xoolal mooy rey ñi di dekkale di juddloo ñi di jox ñi di xañ di feebarloo ñi di wéral ñi xoolal lépp yàlla wërsëgal ñi xañ kii ko yàlla ida ci kattan la alquran naan unzur baatu mooy xool kayfa fadalna ba'dahum ala ba'd waaye xoolal mooy lal axiratu nag ak gënu darajaat wa akbaru tafdiila unzur xool pour ngeen xam ne maa yóbbu ñu te maa koy jox ku ma neex xool leen li may joxe teraanga yi jël ñi tekk ci kaw nii fii ci àdduna ak certain yàlla teral na fi ay nit yëkkati leen ba ñëpp gis leen taxul ñu gën leen suufe xam nga waaye yëkkati na fi aw nit ba ñëpp gis leen ñu gën leen suufe ñun nag fi ñu nekk dinañ ko nangu ci ni àdduna di doxe ku ci ne ñu ngi noonu bàyyi nañ Diomaye yàlla ko fal keneen noonu yàlla yëkkati ndax Diomaye bërki de ba ñoom moom woon ci mbedd mi ñu ne sa bis dafa jonjoog moom mu wàgg da ngay xool def mu ne ko baal tey nag Idrissa bu yoree oto woon dañ ko nag gaar rek Diomaye jàll la moo tax nag ñëpp xam ne Diomaye mooy ñëw xam nga yow sama mooy yëngu waaye tam ni nga wax yaa ngi yàlla boobu de waaye xam nga lu neex ci ay wala axiratu akbaru darajaat wa akbaru tafdiila yàlla nee na yow man ci am daraja ngeen gis yi mu yéem leen fële la waa gaañ daraja yooyu beneen ay bu ko buggee wax ndax yàlla moo xam ay jaam ñun ñëpp yàlla dama gën a xam ولو بسط الله الرزق لعباده لابتغوا في الارض ولكن ينزل بقدر ما يشاء gis ngeen bu ñëpp amoon adduna du nekk bu ñëpp ñàkkoon adduna du nekk yàlla nee na ku ne xam naa li nga toll loolu ma jox la ko moo tax kii ñaan sonn ku ñaan di nga sonn yàlla nee na bu ñëpp amoon ñëpp neex loolu moo tax nga yëkkati ñeente ñi gis leen loolu sax feeñ na ci suñu diggante yàlla bindoo ko rafet waaye wax leen lu waay ku ñaaw na ñu naa am na de maam yàlla ngoogu mooy def lu ko neex ci cadre boobu nag laa la wax ni ci cadre boobu ci jiital ku mu jiital lu ko neex sa xel dafa war a dem ci am diina wu li nuy bari jukkil ulul azmi ñoom la yàlla yëkk teg ci kaw ñëpp waaye ulul azmi yàlla génn ci kenn mu gën leen ci lépp te kooka tax ñu bind leen muy rasulullah Seydina noonu la wàccee ci wàllu yi awliyaa yi noonu la wàccee ci ñoom xoolal seen i dara nag ñoom wàllu ak seen yàlla rek man de jot naa kii ay xoolal man rek maa ci bokk lu waaye wàllu yi du ñu jeex ci jotaay am nga droit ne di wàllu waaye amoo droit ne man wàllu la ndax dafa am wàllu boo xam ne xam na ni wàllu la nit ñi xam nañ ne wàllu am wàllu boo xam ne xam na ni wàllu la waaye nit ñi xamuñu ni wàllu am wàllu boo xam ne nit ñi xam nañu ne wàllu la waaye moom xamuñu ni wàllu am wàllu boo xam ne nit ñi xamuñu ni wàllu la moom xamuñu wàllu
bu ci gën daal ay xamul boppam kenn xamul ban moo ci gën a daal xamul boppam kenn xamul mooy ki xamul ni moom te gars yi xamul ni moom loolu moo la ñu la sëñ na xam ñu ne que ndax xam nga wàllu yi mu leen aarifu ahlu diwaan de ñoom xam naa ne ba ci yàgg mu ni ci forme pyramide bu xam ne pyramide ah forme pyramide mu ne xoolal xob bi moo nekk ci kaw ñett laa nekk ci suufu xob ñeent nekk ci seen suuf juróom nekk ci seen suuf fukk nekk ci seen suuf ñeent fukk nekk ci seen suuf juróom-ñaar fukk nekk ci seen suuf ñetti téeméer nekk ci seen suuf papa loolu xut bu ba ca kaw day xam li xam ci jamono bu waree ñett ñi langoon ci suufa dañuy yéegal kenn xanaa mu def ñaar ñu puus comme dam yi ñu puus jëli ca ñett ca ñeent ñu jël fa kenn mu puus mortali ñett ñu jëli ca juróom ya kenn mu des ñeent ñu jëli ca fukk ya kenn mu des juróom-ñeent ñu jëli ca ñeent fukk ya kenn mu des fanweer ak juróom-ñeent ñu jëli ca ñetti téeméer ya kenn mu des ñaar téeméer ak juróom-ñeent fukk ak juróom-ñeent muy 299 léegi nag xanaa boobu manqué waaw ne leen waaw manqué waaw ñu dem nag ca bagaan xam ngeen bagaan bi mooy amatul naas nit ñëpp ñu xool ko fa gën ñu jukki ko pour mu mottali ñetti téeméer yàlla nag indi fii lay wax Seydina Xadar leen nañu def attention ci ñoom ndax juróom-ñaar fukki bu ñu gisoon ñeent fukki yi la ñuy jëfandikoo dañuy wax ne dagal nañu lay leen comme li ma daloon sama digganteeg yoon ci yàlla Moussa ba mu goree gaal Xadar ba mu goree gaal Moussa dafa yéeg nekk léegi daf foo ko teg mu rey xale ba mu nekk mu toog ca tefes da nekk rey nga yëpp xool leen fa lu mu tëj ñoom kon ba ñu gisoon ñeent fukki yi la ñu def kon juróom-ñaar fukki yi naan ñii rey leen dagale gaa ñi am lu ciy jàng gaa yi yàlla dafa déclaré ñaari guerre yàlla bu ma attaqué guerre nga dee xam nga bu njëkk ci kan lekk katu riba kuy lekk riba yàlla déclaré na guerre maa xam ne lekk lu lewul doo julli yàlla na bii boo ci defee lu lewul boo ni allahu akbar yàlla du muy nga dem jënd ca bassin mën ngaa ñëw sant rek dem jëndee ci yooyu mën ngaa def waaye toog ni da ngay julli boo jullee yàlla dakal bu kan nangu ndax lenn ku lekk riba yàlla déclaré ñu la guerre boobu laa akkan ku noonu wàllu ku noonu wàllu waaw boo noonu yonente ku noonu wàllu sama borom nee na déclaré nga la guerre nun mu ta Sëriñ Tuubaa ni kalaamul awliya لست أفهم كلام الله لست أفهم بيدني أنا وهم lu Sëriñ Tuubaa wax كلام الله Sëriñ Tuubaa nee na waxu wàllu لست أفهم xaw ma kenn waaye man Sëriñ Tuubaa xaw ma بيدني أنا وهم ñoom ñooy ñoom dëggul durus la ilaha illallah
bu gaa yi ñëw fexeel ba buñ la kaw waaw mën a défendre rek ah waaye boo dóoree bu doxee kaw am ah loolu dégg ngeen waaw tey léegi loolu moo tax ci wàllu yi ñu war leen bàyyi xel ñu war maa leen ubbi suñuy xol jox leen nañu ubbi xol yi jox gaa yu baax yow koo gis rek considéré que wàllu yi nga tudd bu di gis ni am mu naan bul xas wàllu yu koy gaaral mu koy doyatal ndax waa ni yàlla la leen mu sànni la waaye du leen ci attentif ba xale yi dafa ne bul xas wàllu yu bu koy gaaral mu koy doyatal ndax waayu yàlla la leen mu sànni la bëggal gëmal teral màggal regal mboolem wàllu yooyu lii yàlla ko santaane kuy wut yàlla saamu ko xam nga ku wax lii sëñ Adi waaw ba ci yàlla mu ne mboolem wàllu yi naw naa leen ci yàlla booba gannaaw yaaya dina am Seexu Tijaan ak am courage déglu dafa ne mboolem wàllu yi naw naa leen ci yàlla bu wér mais du ma kenn waaye dinaa gën a jaayante naa ak Cheikh Tidiane waaw kay kan ma Cheikh Tidiane mu ngi dugg yow yaay Rahman nga ni kan la mu ngi dugg ku yow yaay Rahman moo ko wax de moo ko wax dafa ne wa inna al-fuyuuda allati min zaati sayyid al-wujuud تتلقاها ذوات الأنبياء وكل ما فاض من ذوات الأنبياء تتلقاها ذاتي. maam Cheikh nee na yéen tey li ñuy bari bari leer Rasulullah la ñu àndaloo nga dem ne ci kaw leeral wàcc ci kaw yu ñu téye mu ne nag boo dajalee yu nekk yëpp seen leer ci man la wàcce man Cheikh loolu moo tax mu ni wàllu yëpp maa leen may. li tax mu wax lii maa ngi seen seet loolu moo tax ma ni wàllu yi yëpp jël naa sama tànk teg ci seen ndodd maa leen man ba keroog muy wàllu ma ñëw waaye xam nga lu ma ne maam Cheikh mooy man sama wér ba ku ko yor doo accident waaw da ngay mën a dawal doo accidenté alkaati du la tëj kon nga dégg c'est naa xaw a tuuti mu nga naan sawir tamit ku ka yor ta bàyyi woo ko Yeah.
wax yow mboolem nit ñi maa nekk seen kaw mais loo ci mën xaaral bi yow yaa jàppaat bi yaa ngi nii laagal lil xaarixi moom xam na ne du dem mu ne ana bëgg ci dunya ana bëgg ci dunya wa ghawi kawaki nee na man maay weer wi ci def def ak biddew yi wa kulli badayni fadalikum abdi ñoom ñëpp nag samay taalibe wa bahri muhitun wa bahri muhitun wa bahri muhitun mu teg nag واعلم رمل الأرض كم هو رملتي إمام عبد القادر لنا خلاني مطل زراعي من فوق السماء dem na Tiwaawan fan laa jógee fan laa jógee Ndiassane laa jógee waaw fan maa dem Touba am de dañ naa dem Touba yi Serigne Touba seen naa ñam man dafa wax bu ma yéeg nee na ku ma xamul xamoon ku ma xamul xamoo dara لكل من له ولاية لكل من له ولاية كوني بخاله البرايا رندم بانا
xam ne dama toog tey. ba tey ko mu ne Kaaba. Makaami. Kaaba. Makaami. Anti wal baaqi. Karim. Wa innani. Abdul Xadiimun laa yarim. ni ma toll. Sëriñ Tuubaa nee na ni ma toll. ku dul yàlla xam. ak Rasul rek. mu ni ñaar ñoom ñoo xam ay kan. moo tax gars yi nañu bëgg gars yi dañ leen bëgg moo déggee mu ne ku bañ ne ku bay raase moroomam du gis bu ni mel ci jamono looy uti lu ne doo àgg ci buntu ba ba xëy am kon Sëriñ Tuubaa ne ku weddi ba tax nga baat ku ni maay moroomam na def lii mu def wala mu wax lii mu wax waaye mu ne Sëriñ Tuubaa ñu doon ay wàllu dama ni doomi Maam Alassane ak Coumba Ndoye ndax ci la bokk woon liggéey
yonent la ba pare jàng moo wax fay bopp ni yàlla moo ko yónni ba nit ñi la ko waaye di sant bi nekk ci biiru man ku mu ndoy am na lu ko xew loolu xaju ci bopp yi junne na doy na Alassane Salam yal na yàlla dolli leer ak ñoom ci jàmm nee na leer
leer bi yàlla nammee te dëkk ba mu war a tudd leer boobu dafa dem ca teen waa dëkk bi ñëw di root ku ko war a tudd yaay yi bi nit ñi ñuy di roy di root si leer bi di leen moytu di leen moytu di leen moytu ba yaay bi ki war a tudd ex bi mu bàggee teen ca teen ba leer ga tàkk mu duy ko yóbbu ko ci kër sotti ko ca ndaara nit ñi ñëw di naan koo xam ne waru kaa jur day moytu ba yaay bi ki war a jur ñëw bi mu ko tànkee naan mu nekk ci biir yaay Alassane nee na li ma sama ndey undee am ay saay-saay yu ko xam sopp ko daan bëgg ko soog ci àll maa génn ci sama biiru ndey xeexal yu rëy kon yàlla nga wax moo tax mu junj ne la maam am na loolu bi bàyyi leen di nekk ci biiram am na lu ca xew te maam Alassane moo ko wax ndax moom moo ko fàtteel loola yëpp balaa yi waaye bàyyi laay lan moo tax bàyyi laay foon fanaan moo kan a bokkoon nekk maam biram lan ba ñuy tëj maam Alassane ne na lu gën a nuy wutteen moo dox seen diggante am de lu gën a nuy wutteen moo dox seen diggante waaye bu ko di jotee am na ko nit yow fas lu weex tàll cëpp du nii mais góor gi nee na bu ma nee kafet ñu bës ko dama noppil léeg-léeg maam Alassane ne doole fas day guddi guddi nii ñu yóbbu li moom ba fa delloo si wax léegi maam Alassane ko wax maam Alassane nee na bu dee di maamu demal utali ma ay bant ay xeer mu dem yàgg ko loolu pour dellu si waaw waaw li maamu ana la ma la yónni woon mu ne ko bàyyi man kat man maa ko لكي نسلم kay mu ñëw andiwul dara bàyyi laa ñu teg ko xool ko rek laaw man man kat gërëm gën a dugg daxal naa nuyu naan man amaana anta sayyidul awwalin wal aaxirin lii ko amaana anta sayyidul awwalin wal aaxirin Maam Alassane nee na ma xam ne loolu la ñu tudd irhasat waaye xam nga lu mu sax mooy jur imam fu mu jóge est-ce que waa yow bokk ak rey waaye ma leen ma yéen itam ñu kere wax leen ma ba ah ca alwaat boobu ah yoo xam na solo ci tànk yoo xam na solo départ ñu recevoir leen ci tim waaw yéen lu leen seen tànk ñu ne ah da ngay tànk ci àdduna bi la fi mu xool te fekk li mu yëg xewoon na ci Rasulullah Ilias ba muy tabax ca Kaaba leer Rasulullah ma ngay sàpp digam Seydi Alaaji Maalik moo ko wax te mu waaye fii bi mag ñu toogee ci diggal Maam Alassane la leeru laay laay di sax Seex Umar yëpp ko xool leen waaye du fixé xam na ni leer gaa ngi sax xamul ci kan la waaye boobu diggal Maam Alassane
seetal lii rek dama ne ku mu yëngal xaw ku la yëngal mu naan Allah Allah yéen da ngeen koy weddi Thierno Yahya
kër Medina moom وكل روضته رياض دينانيا ويعبد Wagani. Mam ne lenn lay tëdd wax ndox bi day biñ ko nee ndax am ngay noonu mu ni leen xam naa daal bi ma solee saa yi bokk laa jógee di dégg gis ay noonu bi ma solee saa yi bokk laa gën gis ay noonu waaye du fii xam nga lu tax du fii dama ni bañu ma xamul mu naan bañu ma xamul lii la seen Bamba waaye damay gën gënu seen buntu kër ay mbokk rek fi lii la buñ jëlee la moo tax ñu kalaame ak te pour mënu ni bàyyi lay wax ne la leen ñett teg ci ñett teg ci ñett ñetti at mooy jax taw li dina bari ndax moo feeñal ka tax mag yàlla ne ko woote ba am ñetti at waaye say bokk rek ngay mu woo ay bokkam ñetti at ba mu matee yàlla ne ko yoo mu yóbbu mu wala tobbat ya daa am yu jëfandi mu nga tax fii nag bi mu génn see yàlla ne ko ñetti at yi mu concentré wu ci ay bokkam am na ñu jóge waa ni ñëw gàddaay waaye ñu nga yéen fot lu xew ñetti at yi nag dina bokk yi jaaxle ñu boole kaat boobu xam ngeen histoire bi li ci xew ba ñu jox ko bàyyi mu ni wala ñu koy jàpp mu dem ngeen jege ñetti foofa moo feeñu naa ñu jël yóbbu ñëw fii place de l'Indépendance ñu àtte ko ne day jàpp mu ne leen fu ngeen noppee gis maamu gaal bi yàlla na ñu wa taxadda tartaaba kullu munib aw yabqa maa suyuri buka sump na ndëm te kenn seen ko yéen waa yow seen man somp na ndëm dama ne ñu nuyu buur ñëpp dem waaye bàyyi lay islam wa salaam ndax dañ ko ni da ngay dem mu ne du ma weesu bii ala ko wax waaw ba mu aussi ba coow li am li mu neex dellu si na tubaab yi àtte bokk yi taxaw bàyyi lay taxaw ñu ne ko dañ la tool lan moo fay na ne mu wax déedéet ba daa ko daa indi wu li kas ka gën gi bàyyi lay gëm lu yàlla bindee keroog feeñ alu tax li kas bi rahmati bàyyi lay bëggul ku dem safara moo tax mu ne yëpp dem bu ari mu ne tubaab bi bàyyi naa leen daal naa leen lu tax insiita booba nag bala ñuy àgg ci badaa dañ ko ne insiita waaw tubaab bi dañ ne bàyyi lay sa mbokk yi bu la neexee ñu tëj aw siata ay wala ñu arrêté leen aw koy foofu hoojala wala ñu jële leen fi léegi ñu defee xiyam yi di taas Rasulullah foofu ba daa fa daa indoo le kami rahmat islamo fadruku min tar bàyyi lay doxal ñu ne ko lu tax nga baal leen mu ne war na ko wax ñun benn lañ fii gis ba ma xam askan nag dee rek lépp ñoo ko bokk parce que bàyyi lay ci woon xeet la bokk xaagaan lépp la waaye ci xeet xaagaan la bokk
fii nisbatin wa qabilatin wal ajraati wal abaa'i wal rumati xoolal ku dëkk yoon yàgg bàyyi lay yéen a bokk maam yéen baax boo bokkul ak bàyyi lay dëkkuloo yoon waaye ku dëkk yoon bokk nga ak bàyyi waaye xam nga lu ma ne moo gën ñëpp ñu toon ko ne baal naa ne am ngeen gaay waaye ñun ñi ki gëm léegi lan la moo woon suñu digganteeg bàyyi ah suñu digganteeg mbokki bàyyi lay yi ñun lan noon la maam lay jërëjëf ñu ngi ci dox dox bu rafet ko xam yóbbu jëm xam yóbbu tey xam na ni mbokk gaa ngi def nii gars yi dama ko ñàkk bàyyi lay amul lu ëpp yoo waaye yow amul leen lu ëpp bàyyi xoolal nañuy wax wax dëgg suñu diggante gis nga gëm ni maam yàlla koy doxal bu ko yàlla wërsëgalul doo ko gëm lu dëgg su ko defee nag nangu doxalul ñun Tijaan ay laayeen lañu ñun murit laayeen lañu xaadir laayeen lañu ndax ki mu yaakaar mooy Muhammadu Rasulullah te Muhammadu Rasulullah mooy bàyyi lay